اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين. mbokk jullit ñi topp ci seen programme bi di Yeete ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey di talaata ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jataayu ñaan ak muslaay. xam ngeen ne suñu jataay bale weesu duggoon nañ ci ñaan yi nga xamee ne mooy yi nit ki di jàng buy tëdd ngir léemoo ko, ngir muslaayoo ko. ñu jàngoon ñaan gu am solo di ayatul kursi, nit ki di ko jàng di ko muslaayoo. tey ñu indiwaat keneenuk ñaan moom itam goo xamee ne gu am solo la, gu am doole ci musal doomu aadama ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala. ñaan googee mooy ñetti saar yu gàtt yu nekk ci alquranul karim. yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon ci ab xadis ne, te loolu jiitu woon na ci jataay la weesu ñu jàngoon ko, mu ne nit jàngut dara di ko muslaayoo wala mu koy léemoo lu gën a màgg ñetti saar yooyu. ñetti saar yooyu mooy yan? mooy suuratul ixlaas di qul huwa allahu ahad, ak suuratul falaq di qul audu bi rabbil falaq, ak suuratul naas di qul audu bi rabbin naas. ñetti saar yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na moo gën ci lu nit ki di muslaayoo, moo gën ci lu nit ki di jàng di ko léemoo di ko muslaayoo. mbokk jullit yi, ñetti saar yi sunu yaa Aïcha radiyallahu anha di soxna ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam day bu musaana dem bay tëdd daana tàllal ay loxoom, dékk ay loxoom tàllal mel ni kuy ñaan li ngay def comme nii ma def sama loxo yi, daa di jàng qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñetti yoon. daa di jàng qul audu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin ida waqab wa min sharri naffaathaati fi l-uqad wa min sharri xaasidin ida xasad ñetti yoon. daa di jàng qul audu bi rabbin naas malikin naasi ilahin naas min sharri l-waswaasi l-xannaas alladi yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas. daa di koy jàng ñetti yoon. kon jàng nga suuratul ixlaas ñetti yoon, jàng nga suuratul falaqi ñetti yoon, jàng nga suuratul naasi ñetti yoon. soo paree nga daal di tafli ci say loxo, daal di koy raay ci sa xarkanam ba mu daj, ak ci sa bopp ak ci sa xarkanam ba mu maase, raay mbooleem sa yaram foo xamee ne mën nga koo raay nga daal di koy raay door a tëdd. lii sunu yaa Aïcha radiyallahu anha nee na yonente bi alayhi salaatu wassalaam daana ko léemoo balaa tëdd. kon bokkum jullit, bala ngaa tëdd fexeel ba ñetti saar yu gàtt la, du jël ci yow lu mat 5 minutes nga jàng ko bu nekk ñetti yoon, daal di koy raay ci sa bopp ak ci sa xarkanam ak ci sa yaram bi foo mën a raay rek nga daal di koy raay door a tëdd. boo ko defee suñu borom subhanahu wa taala day mi nga xamee ne moom moo yor lépp luy aar kaaraange mën na la caa aar te dana la musal ci mbooleem li nga xamee ne lu lay mën a yàqal la ci boo tëddee. kon bokk ci lii mooy ñaan gi ñu indi woon tey ci talaata ji di ñaan borom subhanahu wa taala mboole ñu sàmm àdduna ak alaxira, sàmmal ñu suñu diine, sàmmal ñu suñu àdduna, sàmmal ñu suñu njaboot, ba lépp luy yàqalaate mën caa sori, mën koo sori. kon ñu ngi yem foofu di wax yal na yàlla
defal ñu barke defal leen ko hada wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh